Salam sama gaay dalé nak jamm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nak dama leena bëgg won nan ngay def ba génné mot de passe wifi bi nga xamné connecté nga ci ma jox leen benn misal tay ma connecté ci benn wifi mi ni ma bëggoona xam wifi bi lan moy mot de passe bi loolu yomb la tam man ngeen ko def so leen amé téléphone nak bu leen mënta yor Android bo leen mënta yor man ngeen ko def pour nga def ko yomb na da ngay bëss ci mot de passe bi ci kii bi ci wifi bi turu wifi bi ci ngay bëss fii nag ñaar nga mën a def fekkee da ngaa bëgg connecter direct da ngay télécharger benn application buñ tuddee scanner nga ñëw nga scanner code bi pour nga connecter boobu moom ñëpp ko xam nuñ koy defee fekkee vidéo bu mel noonu intéressé na leen mën ngeen ma koo wax ma defal leen ci vidéo waaye vidéo tey bi li ko tax a jóg mooy nan ngay def ba xam mot de passe wifi bi léegi nag tey lii lay capturer naa ko ba pare léegi damay ñëw ci sama galerie fii ma roñe ko mën naa ko roñi nii ba nga xam ne QR code bi kese moo ciy feeñ nii léegi ma enregistré ko voilà léegi nag danaa leen bàyyi lien bi may utiliser nii ci description bi léegi ci plateforme bi ngeen di ñëw mu ne leen na ngeen télécharger vidéo kii bi image mooy sànq biñ roñi ngeen def choisir un fichier bii nii fi ngay bës soo ñëwee rek fii ngay fekk léegi fii ngay bës pour choisir image bi léegi nga dem fii sa fichier mooy fii nga dencoon image boobu foofu ngay dem direct man maa ngi ko defoon photo ma dem galerie moo nekk ni capture d'écran bii la ma def ok léegi su ma defee ok ma def envoyer nga xaar tuuti too xoolee mot de passe bi mi ngi nii mën naa ko copier léegi ngay xool su ma déconnecté damay déconnecté léegi su ma déconnecté mën naa bind mot de passe bi nga xam ne moom laa am fii too xoolee ci suuf da nga gis mu bind turu wifi bi xarit la mais WPA bi moom mooy code bi mooy xarit avec X majuscule 1 2 3 mën naa ko copier comme ni ma ko defee rek mën naa ko copier moom kese waaw ma def copier nga xam ne damay ñëw fii rek xaar ma afficher ko pour ngeen xool ne même mot de passe bi la coller léegi su ma defee nii ma def connecté voilà gis ngeen connecté naa sans problème même fekkee mot de passe bi da nga ko fàtte woon tamit mën nga utiliser jëmtukaay bi pour xamaat lan moo nekkoon sa mot de passe waa kay fii la ñuy yemale vidéo bi tey fekkee am na yenn laaj yoo leen laaj wala yenn vidéo yoo leen xam ne bëgg ngeen ma tourner ko ci chaîne bi mën ngeen ma koo defal ci commentaire comme ça ma tourner leen vidéo yooyu ndax man seen bànneex moom laay wër waa kay jërëjëf